dafa am ku ne ma man de fi may liggéey dañ may xeex lool bi ma ne ko tàllal sa loxo damaa gis ne maam ñaari taqaloo ak benn bi xàjjale ko ñoom nag nañ ma dégluwaat bu baax a baax ma waxaat seen sin waxoon naa ko fi maa ngi ñaan vidéo bi ngeen partagé ko ba ñëpp mën cee jot ndax naa leeral jaaro yi ba leeral cuuraay bi nga xam ne moom lañu war a jëfandikoo. ñoom dañuy doon nit yoo xam ne ci seenum ndaw li fekk amaguñ 40 ans day métti lool dañ ciy dund ay jafe-jafe ak i tartar ak i méttit waaye buñ xamee seen sarax war a waxaal incha allahu taala seenum ndaw mën naa neex lool. doon ay nit yoo xam ne dañuy bëri ay noon lool moo xam ay noon yu mbokk lay doon wala ay noon yoo xam ne noon yu leen jege la ñuy doon fépp fu ñu nekk dafay liggéey dañuy bëri ñu leen di xeex ci suuf te loolu mën naa dem ba yàqal leen seen liggéey. doon ay nit yoo xam ne tukki itam daf leen di xaw a jafe lool dañuy bëgg visa bëgg tukki jafe leen waaye xalaa kulli xaal doon ay nit yoo xam ne gudd fan ak wér suñu borom daf leen koy jagleel. doon nit yoo xam ne dañuy bëgg dund gu ligg dañ koy bëgg ñoom foo leen fekk en général waaye doon ay nit yoo xam ne bëgguñu koy toroxal doomu aadama wala kuy tuutal doomu aadama bëgguñu ko ñoom foo leen fekk en général bëgguñu koy toroxal doomu aadama wala koo xamante ne day jaan doomu aadama bëgguñu ko. doon ay nit yoo xam ne seen digganteeg jigéen ñi day bëri ay wor bu fekkee góor la digganteem ak jigéen ñi day bëri jigéen ñi leen di wor bu dee jigéen la digganteem ak góor ñi day bëri ñu koy wor. doon nit yoo xam ne faru rab nii da leen di sonal lool bu dee ci góor ñi moom bu la jàppee